mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo te mooy Shabiba TV di leen sant di leen gërëm ci taamu ngeen ko taamu di ko wéttali ko niñ ko daan defee rek samedi bu jot ci waxtu wi te mooy jàkkaarloo ak yéen indil leen borom njariñ mu génne njariñam ñu bokk ko séddoo noonu la ñu defaat tey kon nuyoo bi tënk nañ ko rek jox ko képp ku ñuy seetaan mbokk yi nag njariñ li ku toppoon suñu émission bële passé da nga yëg ni doyaloo woon sang boobee nag la ñu sàkkuwaat mu dellu siwaat moo di Serigne Ndiaga Seck mu nangul ñu ko lool macha allah ñëwaat ci suñu plateau ñu war a wéyal suñu waxtaan cheikh bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sang bi noo ngi lay ziar El Hadj Ndiouga di ziar Cheikh Kra di ziar mboolem waa Shabiba TV di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk yi ñuy seetaan ci Shabiba TV. jërëjëf Serigne Ndiaga waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yéen itam kon ñu santaat leen gërëmaat leen rek ci ànd ngeen di ànd ak ñoom di nuyu nag kilifay kër gi ak personnel bi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi fépp fooy mën a nekk rek di ñu seetaan ñu ngi lay jox sa wàccuwaay Serigne Ndiaga xam naa ni tey moom mbokk mi seetaan sax war naa man tim xelam mu di ñu yónnee ay laajam ndax suñu émission ba la jàll bu ñu seetloo mooy tibb nañ fu bari ndax sama xër fenn fu nañu bëgg faa laal fenn fu nañu bëgg faa laal tey nag mu bëggoon ñu dugg nag ci faram-fàcce faram-fàcce mooy ñu seet njariñu garabi wolof yooyu nga ñu indiloon keroog tey ma bëggoon ci nag yëkkati ay tomb tuddoon nga keroog lu ci mel ni jinjeer lu ci mel ni petit cola lu ci mel ni persil ak yu ni demee Serigne Mokhtar tey bu ma leen ni woon Dakar persil petit cola ak jinjeer lan mooy seen njariñ waaye nag lan mooy seen i ngaañ tamit. waa kay mbokk yi nuyoowaat nanu ziyaaraat jërëjëf El Hadj Ndiouga li may tàmbalee rek mooy nit d'abord nit ni ko yàlla binde yàlla nee na juumuma ci nit nee na dama koo defar xaw ma nu ko tubaab di waxee maanaam original bi laa defar original laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim waaw ahsani taqwim mais nee na nag mais summa radatnaahum asfala saafiliin nee na mooy dem loolu yëpp a ngi ci mooy dem ba xaj moo koy tane mooy dem ba bàyyi maa koy tane parce que gëstuwul waaye nee na original bi laa defar ahsana taqwim mooy lu baax laa defar waaw kon soo gëstuwul continuer woo ci li la yàlla booleel xam lii lan la lii lan la lii lan la nga di ko gëstu par benn doo mën a jariñ sa bopp moo tax doomu aadama bi ko yàlla indee àddina bàyyi ko fi dafa am ay tegtal yum ko jox rawatina yim ko booleel du lenn lu la yàlla defar lu hasard waaw du lenn lu la yàlla defar pour teg ko foofu rek déedéet waxoon naa la keroog ni la garab gi ñu samp ci buntu kër gi waa ji bi muy samp garab gi pour féexloo ko tax a jóg ndekete am na leneen lu garab gi mën a def ci biir kër gi nga dem tool ji sa dugub bàyyi ko fa mu ñor nga defar ba mu kii nga génne ndekete du garab du yow yàlla ba nga dem pour yanuwaat ko indi ci kër gi rek a tax mais am na yeneen yu ko tax a jóg yoo xam ne sax du pour yow pour suuf soosu nga xam ne dem nga fa bay ko fa suuf sa am na lu moo tax di bay àll bi dafa amal njariñ àll bi léeg-léeg nga gis tool boo xam ni dañ koo gëj a bay ca waaw boo moytuwul boo fa bayaatee sax wóorut dina baax. parce que kon su ma la déggee mooy nit li ko wër lépp amal na ko lépp ko amal njariñ léegi nag da ko war a gëstu point par benn boo ci amee benn rek mën na laa jariñ rawatina garabi olof li ñuy wax garabi olof moomu ko garabi adduna ngay wax waaw parce que léeg-léeg ñu fajoo garab gu jógee Mali. waaw kon du garabu wolof garabu bambara la waaw parce que ma ngi jógee ca làkkat ya léeg-léeg ñu fajoo garab gu jógee Casamance garabu joolaa waaw am na garab gu fay jógee gu ñuy wax tullukuna waaw ñoom ñoo koy defar foofa mais tullukuna tey dañ koy naan mu faj la mais nga forotewu ci bu dee ay saytaanik ay jinne parce que garab la gu saytaanik jinne yooyu ñemewut
boo ko forootee xale bu doon tiit dootu tiit te day am leneen lu mu faj ci biir kon ñoom comprendre nañ garab li muy saafara. moo tax sax nu sàgganee yenn garab yi ci àll bi ba bàyyi ko mu naax saay bàyyi ko mu dem mais da nga daan dem ci àll bi tey xoolal mag ñi da nga daan feebaru ŋaas-ŋaas li ñuy wax waga. waaw léegi bareetul parce que tubaab yi indi nañu ko tubaab ñooñu naax. mooy der bu am ay góob. récupérer garab yooyu def ko ci seen pharmacie yi di ko liggéeyee ni yéen dem leen toog parce que njariñ li danoo xamul danger bi tey mbër boof mag ñi ñëw tuddul mbër boof geneen garab gi am na tur ba lañ génnewul mais dañ koo dënk ci mbër mu boof noonu nga ko gis mu toog noonu mbër la dafa boof kon ponkal la tey boo amee waga boo ko dee sange xale bi am waga góomi bopp ak yooyu yëpp mu naa bala mu cee kii naan ci benn kaas fekk na baxal nga ko da ngay gis waga ja day daal di ruus dañ ci yaram wa mbër mu boofu noonu lay def njariñ yooyu mu am nag li conséquence bi mooy nattale bi waaw kon parce que garab gu ne dafa am lu muy jariñ non balaa daaneel ba lu muy waaj garab gu ne dafa am yu ko yàlla booleel am na garab goo xam ne dafa am acide am garab goo xam ne dafa am ay vitamine A vitamine C vitamine B yooyu nag boo ko tubaab yi ñooy ko gëstu ba xam lenn lu ne la mu àndal noonu la toll mais mag ñi yàlla mayoon na leen ñoom amuñu woon machine bi mais danañ xam ne garab sàngam ko boo jëlee ñetti xob doy na garab sàngam bu ci jël lu ëpp ñetti xob garab sàngam bu ci naan lu ëpp kaas garab sàngam bu ko baxal garab sàngam kenn du naanaale téexit ja waaw yooyu yëpp nag la suñ borom indi jox ko doomu aadama ni ko dee ko dunde muy lu am solo sëñ Ndiaga defe naa ni ki ñuy seetaan sax mi ngi naan la ñu daloon keroog bu mu ñu dalaat mooy tibb fu yaatoo yaatu bala ñoo tas waxtu wi daal di dem tey Dakar ak a yéeme da nga ci daan dund mag ñi bokk na ci li nga xam ne dañ ko daan dundee dund téeméeri at Dakar léppam daanaka dund la ndax ci nga daan xob bi dem taalu waaw ci xob bit yi waaw mooy xasma bu woowee mën ngaa fekk xob yi wow nga taale ko mais xob yi ci boppam bu tóoree caf na moomu laax bu neex a ngi noonu bu tàmbalee ami doom béngal ba gis nga ko sax dafa gaaw ci boo koy lekk mu lay parce que dafa am lu yàlla def ci biir lu tax nga di ko lekk muy say sa gémmiñ loolu nga war a calculer ni kii kon am na leneen am na lu muy def. waaw mag ñi ne moom daqaar de li mu gën a gaaw ci doomu aadama mooy daqaar bi dootu daqaar bi daqaar gi mooy daqaar gu mag gi garab gi mais dootu daqaar bi benn bu ne ay doom la day jóge ci béngal dem ba ca daqaar am caf na béngal daqaar léegi loolu yëpp daqaar bi nag bu ca yeggee ba doon ay dànk nii. waaw kay bi ñuy jaay ci marché bi noonu. li mu gën a gaaw a faj ci àddina mooy jabet maa la wax lii loolu ci ñenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi sax ñoo ngi ci doon dégg ñenn ñoo xam ne dañ ko daan digle waaw day saafara lu bëri ci doomu adama ci jabet daf koy wàcce ba mu set wicc te amul danger. ci nan. am na secret bu ci ndaw bu ci nekk mais même bu dul secret bi sax loolu dafa baax moo di jël dootu daqaar ji noonu def ko ci sa biteel defe naa ni man duñ tàggoo mag ñi mutt lañ ko daan tudde yow da nga koy jëfandikoo yow. waaw baña du ma duñ tàggoo ak moom. kon dama yow fi nga ne xanaa du da ngay bàyyi ba feebar di doog a faju xoddi ko ba nga lëkkaleeku. waaw loolu la wala foofu. te moom mën naa defar bala laa daraa jot fi mu ne li ñuy wax feebar bii dal mag ñi. di prostate daf cee baax. daf koy raxas. moom Dakar. moom dootu Dakar bi. dafa baax itam ci lii nga xam ne moo di jabet. day raxas yaramu jabet ba mu set maanaam bu la fekkee nga tàmbali koo naan nga naan ci ñetti fan wala ñeenti fan nga dem sootiwaat sa suukar bu ko fekkoon ci 4 dana ko yóbbu 2. léegi nag ki koy jëfandikoo nan la koy xoojee. waaw taux bi pour mu bañ a danger. waaw parce que dafa am vitamine C bu bëri bu ci nekk. waaw moom sax la ko tubaab yi tudde rek xam tubaab moom benn affaire lay xam daal di ko koy tudde fekk na am na beneen affaire bu ko ëpp doole bu ca nekk. tey
boo ciy wut ci dott yi maanaam biteelu litre bi defe naa ni am naa ci benn boo xam ne duñ tàggoo xam nga xamu nu ko wolof yi di léebe ma ngi nii fi mu ne nii moom la ñu yor noonu gis nga dott yaa ngi noonu ci biir waa day woyof nag day woyof boo koy def day woyof man nag xam naa am na secret bu ma ci boole waale ndax man lu may def dama koy jaar ci secret boobu secret de xanaa pour mu gën a mën a efficace tey mais boo amul secret bi yow mën nga jël lu mat juróom fukk ak benn ci dottu daqaar. fukk ak benn. waaw mën nga jël ba ñaar fukk ak benn. ba ñaar fukk ak benn ñetti juróom-ñaar nga jël 1 litre bi nga def ko ci noonu def ko sam ndox ba bëccëg bi jeex boo ko defee rek boo amee sa benn xorom-polle doomu xorom-polle wala ñaari doomi xorom-polle nga tàbbal ci xorom-polle dafa baax ci lu ne. xorom-polle ndax antibiotique la. maanaam boole daqaar ak xorom-polle. waaw du ci yàq dara antibiotique la dafay fexe dafay yokk faj mi bokk na ci lim gën a mën a def nag mooy góor piir ngay doon. moom daqaar mi. maa la wax lii. waaw nuñ koy naane. def ko sam ndox rek. saa boo maree góox ci. kañ lay sàppi kañ nga koy. bu sàppee sa gémmiñ dina ko wane. nga sottiwaat ndox man nga koo def nag tey boo ko xoojee tey bu guddee nga tuur ko defaraat leneen te séerul. garabu wolof nag dañ ni am na njariñ waaye am na ngaañ mbaa moom du gaañ. bu baree lépp lu bari dafay gaañ ab taw moom la ñuy ñaan bu nawet bi jub see rek ñëpp ñaan ko waaye léeg-léeg mu gaañ ñu de ndax bari ga. kon bu mu bari. yamale équilibre. Daqaar a ngoog. Serigne Ndiaga persil. dégg naa nga wax ko ci sa émission bi passé. persil dafa baax lool ci mag ñi yori tànk. yuy ruux ak a mitti ndigg luy mitti yaram woo xam ni borom coono yëm cay yëg doo xam nu mu demee. del naan persil dee ko jël rek raxas ba mu set takku ñaar fukk bi xooj ko di ko naan noonu. ko ba tey ci liitaru ndox wala. liitaru ndox waa bu la neexee di ko naan dafay raxas am na benn liquide buy nekk ci biir yaram di dox ci deret ji. waaw nga xam ni moog deret ji ñooy ànd. parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ la deretam day dang am koo xam ne deret ji day woyof tooy am koo xam ne deret ji day équilibré léegi daf koy équilibré ba nga xam ni métit bi mu doon def ci yax yi wala li manqué woon mu dolliwaat ko persil dafay def loolu. persil waaw. ngaañam. ngéejaan. ngaañam ndax am na ngaañ moom persil. waaw damaa leen da ngay ngéejaan nga laaj sax. ngaañam mu bari. moom it bu mu bari. bu mu bari def ci rek lu garab guñ lay jox gu ne. essayé ko mu ndaw. parce que nit ñi ñoo bokkul yam fi mu ne am na ku persil baax ci moom am na ku persil baaxul ci moom. dëgg la waaw mooy li wolof naan garab gi jig na ma ak garab gi. même bu tubaab bi. waaw léegi-léegi nga gis koo xam ne day am estomac. bu jëlee garabu estomac. booba du ko jig. waaw ni da ko allergie. non da ko dul jig rek. da ko dul jig rek. allergie mën naa mu génnewaat leen waaye day yokk estomac ba te garabu estomac la. au lieu mu faj ko mu yokkal ko kooku baaxul ci moom. Serigne Ndiaga ba tey damay bañ rek temps bi tàncatiñu petit cola jaaroon na fi. moom wax naa ci ba aphrodisiaque la xaw ma tubaab nu mu ko tudde noonu mais dañu wax ni loolu garabu ngóora la parce que dafay fekk moom day dox ci ngóora moom ci loolu rek lay dox. petit cola waaw da ciy dox mais am na beneen secret bu ci am bu nit ñi xamul ku koy jëfandikoo jinne du la gaaw a yóbbu njëkteef borom bëti guddi. petit cola. waaw borom bëti guddi mooy li ñuy wax saytaane ñoo nag gaa yi borom xam-xam yi am naag amut waaye daal xam naa la sëriñ Cheikh waxan laa ciy wax waaye ba mu ñëwee ni sëriñ Cheikh ndax dëmm am na sëriñ Cheikh da ko ni képp ku jiiñ nit dëmm cëy ba yàlla jàpp la waaye ku weddi dëmm cëy ba dëmm jàpp la. kon daal dina matt ak du matt moom jeex na. moom petit cola tey boo koy jëfandikoo kaaraange ngi ci. kaaraange. waaw. goo xamee ni ñetti doomi petit cola yi boo ko dee lekk même en général sax am na ñoo xam bu ñu koy lekk ci saa si la ñuy tiisli te tiisli dañuy wax ni dafa bokk ci boo gisee ñu naa la nga ni alhamdulilah ñu ni yarhamukumullah mooy nit ku rooga rëcc la bi sa roo rëccee nga ni alhamdulilah.
waaw man lii ngay wax moom gis naa dëkk naag ku bëgg lool petit cola waaye ku bari tisil la tamit waaw loolu moom. dañuy wax ni xam nga yi mag ñi daan génne naan ñoom day fattakati roo lañ te loolu yàlla da koy sàkk ci doomu aadama yi nit ñi bokkuñu yem nit koo séen am na nu ko am na ñoo xam ne lu ñu wax ci seen làmmiñ yi musiba am du la jig am na koo xam ne lu mu xool mu yàqu. te loolu petit cola da cee mën dara. maanaam parce que yooyu xam nga làmmiñ woo xam ne lu mu xool mu yàqu njëkteef mënu koo weesu. bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu njëkteef mënu koo weesu. te loolu lu rëy la yàlla moo ko waxal boppam. am na gémmiñ gu aay làmmiñ wu aay bët bu aay am na nopp yoo xam ne lu ñu dégg loola yàqu teew ni nit kii mais yàlla sàkke noonu doomu aadama. léegi nag boo dee jëfandikoo ay petit cola yooyu dalay ragal noonu mu wexe noonu la wexe ci lépp ba pa noppi nag day faj. surtout noonu mu wexe ji nga wax. moom nag laa gis ni moom dafa wex de. waaw dafa wex xat kon de dina gaañ. ndax non moom laa gis ni ngaañam jànguma ko man gisuma ko ci wet googu loo ci lekk lu mu bari gisuma ngaañam len daal laa ragal mooy li gure di def yéey ko ba nuppi lekkaale ñam wa guro dafay def loolu bokk na ci feebar yu bon yii dal nit ñi lu ko guro di joxe. kon guro dañoo war a yàbbi ñam bi. man da nga ko war a yàbbi léegi nag petit cola ndax dañoo war a yàbbi ñam wa maa ngi ci gëstu yooyu ba xam mais jàpp naa ko ni ñam wa da nga ko war a génne waaw. mbokk yi seetaan seen émission xamle njëriñ ci Shabiba TV ñu ngi dalal suñu kilifa Oustaz Ndiaga Seck macha allah gis ngeen ko fii mu daaneele rek ci ngeen di xam ni ku maandu ci xam-xam bi muy wax la. ndax lu mu xam dana ca yaatal dënnam lool waaye loo xam ne gëstoom pareegu ca danaan maa ngi gëstu ca eggaleegu ma mbokk yi loolu nag ñiy faj ñëpp wax dëgg yàlla waroon nañ di yegg foofu nag ndax kenn mënta xam lépp. Serigne Ndiaga ba tey ñu ngi ci waar woowu waaye pour ñu tëj rek njëriñ ndax ñeent laa ci tànnoon ñu tëje ko jinjeer. est-ce que du ma ko changé bi ma la doon wax léegi. mooy ban muy ngéejaan. moom ginnaaw tudd na daw na ba ñëw ma tudd ko moo ma dàqal. xam nga parce que jinjee rek petit cola dañu xaw a yem lu ñuy faj. kon ngéejaan luy njëriñam. moom ngéejaan dinaa la wax ne la bu nit ñi xamoon loolu danañ góorgóorlu ci di ko jëfandikoo ngéejaan ay xob la yoo xam ni comme xobi geer la. ngéejaan waaw xobi ngeer lay xaw a nuróol boo ci jëlee lu mat ñaari ngëb nga wut litre nga wut maanaam ñaari ngëb yi nga wut 5 litres ndox nga baxal ndox mi raxas ngéejaan ba teg ne baxal ndox mi ba mu kii nga sotti ko ci bàyyi ba mu sedd nga seggaat ko. doo ko baxalaale. déedéet ay xob kenn du ko baxal. ay xob kenn du ko. boo koy baxal ngaañ la nga doon xalaat sax day ñëw ndax day génnewaat leneen xam nga baxal day génnewaat leneen lu wërta génn. kon bépp xob bu ñuy jëfandikoo la ca gën mooy bañ ko baxal. waaw bañ ngee baxal ndax bu dee li muy génnewaat a tax xam nga baxal boo baxal day fëllal. waa léegi am na lu wërta fëll loo xamee ni du pour loolu man na bu doon loolu rek dafa baax kon xob yi ngay lekk. xob yi ngay jël noonu li ko lekk. du tax lekkoo ko dëgg. kon infusion moo ci gën. am na loo wërta lekkaale. infusion nga war a def soo ko baxalee segg ko mën a lépp luy ndoxum siti doomu aadama te gën a bon ci àddina da koy faj. ndoxum siti daa bon. moo gën a garaaw ci doomu aadama feebar yi ñuy wax yëpp ndoxum sitee ko créé. ndoxum siti dafa yaram muy xub lay indeeg yooyu rek. déedéet booba daa dem ba mënatul a ne ci fi néeg bi mu ne mu génn. bu loxo yi xub. waaw. dafa dem ba yaram wi mu dencu di yàq rek yàq lépp ba mënatul a yàq mu génn. kon yàq na ca biir. lu bari yàq comme lan. comme ni mu def ci yaram wi noonu boo sàgganul noonu la def ca biir moo tax tubaab bi bu ñu la fajalee ci kaw da ngay dem ba yàgg mu dekkiwaat. waaw bien sûr. parce que dañoo war a faj ca biir ba mu set ñoom amuñu garabam dañ lay jox ay antibiotique naa la dana ko faj ak góom ba la ñu faj ca kaw nii rek antibiotique bi góom ba lay fermé waat raxasaat yaram bi defar der bi déedéet dañu war a raxas parce que léeg-léeg nga reyum xar ngay ratt butit yi di yam ci ay taab lu mel ni ay taab ak ay nangam. loolu dañ koy gis. yooyu ci ndoxum siti lay en général moom lay doon. léegi nag bu fekkee yaa ngi wax dina yàq ci biir soo ko génne ci biti sama xel day dem ci mbokki jigéen ñi ndax léegi-léeg nga gis jigéen joo xam ne xëy na taxawaay ba yàgg na wala sax mës sa am doom mbaadu daa am lu yàqu ci biir. gën a garaaw xam naa émission bi tey sax dañ ko war a jëmale ci jigéen parce que moom li mu war a denc daa bari
bagages yi mu yor daa bari bokkeewul ak góor yu bari parce que du moom du ëmb du encaisser ndoxum góor ndox ñu baal ma. moom góor moom jigéen. moom góor. waaw moo tax jigéen mi nga xam ne mooy encaisser yu bari mooy denc yu bari dafa bari ay bagages yu mu am te góor amu ko loolu moo waral moom mu war na teel di faju teel di régler boppam teel di toppatoo boppam ba nga xam ne yu bari du ko bu koy am du ko dal. jigéen a war a gën a wér góor. gën a wér parce que li muy àndal mooy gën a bari parce que li muy wére di day bari déggoo ñu naa la jigéeni wérul saa bu ëmbee ñu tudde ko jigéeni wérul ndax de bu ñu nee jigéeni wérul ko ëmb ngay xalaat te di nga ko gis mu am ci juróom-ñaar kon am na ci at yi juróom-ñaari at wala fukki doom ak nangam yoo xam ne yëpp jigéeni wérul la ci tudd ku feebar la ci tudd. yàlla fayal seen kon kooku waaw mu defar boppam avant muy dugg cadre jigéeni wérul mu faj boppam daf ciy baax. ngee jaan mii nag. waaw dana tax du am biir boo xamee ni dafay salte day bari ay nangam ay ndoxu siti ay nangam wala li ñuy wax fibron parce que luy tere mën a am doom jigéen la ak yu demee noonu détails yooyu bu ñu ci yeggee après danañ ci waxtaanaat yeneen jamono. mais ngéejaan dana tax yooyu nga xam ne ay mbuus la yu ne ci biir bi di raxasu saa su ne ba la fay nekk di ndoxum siti def fa taab def fa góom te daa mën a bari ci biiru yaram parce que bu génnee gisoo ko ci yaram. du doon benn taab rek. déedéet fu ne day toj fu ne. fu ne day toj te bu tojee fu may feneen fu mu laal mën naa def loola ndax liquide la. sëñ Ndiaga waxtu waa ngi ñuy tànc ndax ñu ngi may signal li ci des bariwul jigéen jooju nga xam ne yaa ngi koy jàngat nii nga ni ndoxum siti tax na mënta am doom ak yu mel noonu ak yeneen yoo tuddagul ndax mas nga ci am cas boo xam ne indil nañ la ko di jigéen ju taxaw nga faj. man nee naa la ba taay du ma fajkat dama gëstukat waaye li ngay wax xam-xam la di. damay leeral rek lu baree bari waaye de xam naa ni gis naa kook moom bi ma xamee ni mën na ko yóbbul naa ko lu ma ñeent fukki nit ñoo xam ne ñëpp faj na leen ñu am doom ci saase. am na nag ñu amut. xëy na yàlla dogalagul. waaye mutu ñu kem ga maanaam ñun foogoon ne duñu am doom. waaw. nga yóbbu ñu faj leen. ba ma demee sax ba ñu ne car am na ci bi ñu yegsee mu ni ko damaa defe ni damaa yore rab ndax loolu lañ ma wax. daf ko ni aw rab mënut a tee li yàlla nar a bind mu yàlla di ko bàyyi. yéen nag yéen a fi indi rab doxale ko seen digganteeg li ngeen war a am ba rab yi représenté wu loolu waaye gëmuma loolu ku nar a judd aw rab mënulaa tee judd. muy lu am solo. Serigne Ndiaga Seck sant nañ la gërëm nañu la mbokk yi doyaluñu de doyalu leen doyalu ma waaye nag émission dafa am na muy tëddee waxtu yi moo jëm ci ak jeex Serigne Ndiaga pour ñu tàggoo tey dama lay delloo kàddu gi delloo la sa bopp boo amoon benn conseil booy jox nit ñi ngir ñu gën a wér gën a bàyyi seen xel seen bopp loo ñuy bàyyi. xanaa ñu moytu garab gu ñu fekk ci kenn mu ni mën naa ko faj ñu jël ko di ko naan. c'est danger loolu neexut a moytu di. waaw danger la nañu dem ci ku xam garab mu jox leen wax leen taux bi nañu bàyyi itam dem ci garab yi ci marché bi rek jënd ko rek xooj naan. waa dégg ni baax na ci émission bi rek nga dem jënd naan. waaw xooj naan. nañuy gëstu ba xam kooka fan la nekk ñaata laa ci war a jël nan laa ko war a jëlee bon am na garab yoo xam ne nag mën nga koy xëy di naan am senjiñ bu la neexee saa boo xëyee da nga koy xooj nag kenn du ko baxal reeni senjiñ. dañ koy xooj. waaw da nga koy xooj. def ko ci moom lañ njaq la ko mag ñi daan def bu ko defee naan ci benn kaas bu ndaw bu fekkee ne nag xam nga ku xam garab am na yeneen yu muy composé yoo xam ne moom boo ci xëyee naan sax moom ci saasa la lay wan di nandalu tam baax na ci fexe ba sa biir di daw boo ko dul def liy gaare ci sa yaram day bari te biir yaram du gaaraas. jërëjëf Cheikh. su ko defee loolu na ko nit ñi di bàyyi xel. yii ma wax itam te ñu ay ngéejaan ak yu mel noonu ku ko ci xamul da ngay laajte bu ñëwee ci yow dana la laaj dana la da nga ko xamal. bu ko defee ñu conseillé ko ni ko na def nangam te góorgóorlu ci seenu lekk. man kay dama bëggoon nga jox mbokki téléspectateurs yi. numéro bi nga xam ne buñ la woowee yow jot la directement nag. waaw loolu nañ la woo rek. li ma bëgg a dolli li ma keroog bañoon naa ko. parce que li may sonal dafa bari. nañuy woote Sabiba TV rek. bu ñu fi wootee dinañ ma jot. waaw xam naa yéenay bind numéro Sabiba buñ ma woowee ndax du chaque instant maa ngi nekk maa ngi ci yeneen liggéey. su ko defee ñu góorgóorlu ci loolu di góorgóorlu ci dund.
dund gu gi mag ñi daa dunde laaxub caaxaan déggatoo ko fenn. mooy sànqal suñ boole. waaw laaxub bisaab. waaw. cerey nëxal. déggatoo ko fenn. cerey kobos déggatoo ko fenn. laaxum caf na déggatoo ko fenn. nëtëri mii fu moo fi des a kus néew te niñ koy defaree suukar sa day ëpp. yaa ngi dégg ab ruy nit ñi sax dañ ko démystifier. nee nañ soom bi moom góor du naan ruy la ñuy wax. waaw te pourtant ki génn ci affaire jigéeni wérul xoolal li ma la wax. jigéen ji wérul ba am doom ab ruy lay naan pour dundaat ba am di wactiir. kon ruy baax na ci ñëpp. man danay ruylu. sëñ bi looy tàggoo. waaw te surtout ruyub suuf. dinañ ci gën a waxtaan incha allah. beneen yoon xanaa tàggu leen rek. yooyu yu ajoor la. dañ koy dellu siwaat ak saalum ak yooyu mag ñi daa nga gis ñu dund ay at yu bari du leen wàññi dara loolu rek moo sabab topp entraînement bi ba doo lekk lu baax amul njëriñ nañu delluwaat ci li mag ñi daan dunde defar seenu yaram ba nga xam ne tawat du leen yomb. xoddi ko ba nga lakkaleegul loolu rek lañ ci jublu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf oustaz Ndiaga Seck bu TFM macha allah oustaz Ndiaga Seck ñu xamoon ko ci waxtaane diine ci TFM ak RFM ak fu ni demee waaye ak émission yu am solo yoo xam ne mi ngi koy def ñu koy topp ci Sénégal ak bitim réew waaye nekkati oustaz Ndiaga Seck denc na nag yeneen koy commencé gis ci moom mu am ci ak laabir lool macha allah waaye am ci ak cawarte. yal na yàlla fay ko yiw wi nga xam ni génne na ko waaye yal na yàlla fay ko tam li nga xam ni génneegu ko te yéene na ko kon su ko defee mbokk yi li nga xam ni rek moom la ñuy def mooy jox leen dig daje beneen yoon waaye balay boobu nag ngeen may ñu sant gërëm suñu mbokki techniciens yi nga xam ni ñoo ñu jokkale ak yéen ci seeni salon jokkale ñu ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bitim réew ñu fay jaar sax di nuyu waa bitim réew soxna Alimatu Sall ak waa Dubaï ak ñam fa nekkandoo ñëpp suñu mbokk yi nekk Italie Serigne Gora Mbeng Serigne Mas Mbeng ak ñu ko bokkal waaye mbokk yi nga xam ne ñu ngi fépp ci Sénégal may nuyu itam waa Canaba nag fa laa bokk foofa laa dëkk di nuyul sëñ bi waa Ngaye ndax waxoon na ma ko keroog macha allah di gërëm waa Ngaye lool ndax seen doom ji am na njariñ macha allah kon mbokk yi ak xarit yi ñi ngi yemandi fii incha allah di leen jox dig daje ci beneen émission jërëjëf suñu cadreur yi jërëjëf preneur de son yi jërëjëf technicien lumière yi ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba émission bi aw yoon dig daje samedi bii di ñëw incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.